kum mënul bawoo lu yàqu yow ñi mënte du ko def mooy doomi Mbawar yi jóg boole seen doole ak seen xalaat ngir jëme Mbawar ca kanam loolee tax nañu créé benn mouvement dippee ko MATM mouvement ànd taxaw Mbawar di am mouvement boo xam ne liggéey ak développement Mbawar rek moo ko tax a ñor yamuñu ca loolee dañoo fas yéene amal ay programme yu am solo bokk na ci ab campagne de sensibilisation bu ñu war a amal ci weer yi di ñëw gaa yi yemuñ ca loolee dañuy amal ay invité ak ay waxtaan yu am solo ci suñu groupe WhatsApp bii di mouvement ànd taxaw Mbawar gannaaw ba ñu dalalee monsieur Matar Ndiaye bu yeewi askan wi di candidat officiel maire bu Thiep ci local yi ñu jëm ak monsieur Cheikh Diop di candidat officiel maire bu Léona borom mouvement Léona debout ñi ngi fas yéene jëm ci monsieur Djibi Sow bu yeewi askan wi di candidat officiel maire bu Léona bu ñu ca noppee dalal monsieur Djibi Seck di candidat officiel maire bu Bandagne bokk ci coalition bii ñuy wax Wallu Sénégal invité yooyu nag ñu ngi leen di dalal samedi ak dimanche ci suñ groupe WhatsApp bii di mouvement ànd taxaw Mbawar à partir de 21h mouvement bi nag nee na bëggul te xalaatu la yem foofu ndax bëgg naa dalal candidat yi jongante ci local yi ñu jëm yëpp ci diwaanu Thiep ak Léona ak Bandagne yëpp bu bañ a raté émission yooyu dawal gaaw intégré ci suñ groupe WhatsApp mouvement ànd taxaw Mbawar am nañu itam benn chaîne YouTube daw leen gaaw abonné ndax lépp lu soxal Mbawar rek moo fa nekk ba ci invité yi ni dalal ci groupe WhatsApp bi mën nga ko faa am ku bëgg a bokk ci mouvement bi nag dawal gaaw nga jëndi sa carte membre bu 1000 francs am na Dakar am na Mbawar yëpp pour yeneen i leeral jokkoo leen ak sunu président 78 387 95 51 78 387 95 51 wala nga jokkoo ak le porte-parole du mouvement 78 137 00 28 78 137 00 28 dama ne gars yi ku la bàyyiloo say mbokk daal boo dee fekk kooki mbokkam maa nga ca biir développement Mbawar ku jaaxle woon na sa xel dal ku meroon na nga bëgg tey ku doon jooy dala noppi